bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ci dajeeg sunuy mbokki daara sunuy mbokki taalibe sunuy mbokki gëstukat yi nga xam ni ñoom la ñuy tuddee alkawaadir almuridiya mu doon kuréel woo xam ni jàng ak jàngale ak gëstu ak saytu li nga xam ni mooy yoon wi di yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo ko tax a jóg ci anam goo xam ni anam gu xam-xame ci anam goo xam ni anam gu dëppoog xamle sëñ bi, ndax ni ma koy waxee toujours sëñ bi moom léppam dafa xam-xame. képp kuy dox wala ngay wax ci loo xam ni xam-xamewul wala di waxe noo xam ni xam-xamewul loola dafa mel ni danga xàll weneen yoon wu bokkul ak yoon wi sëñ bi xamle, ndax dafa bokk ci ñu raar ci nit ci tasawuf yi surtout nag mutaaxiruun yi nga xam ni dañoo boole baynal al ilmi wa tasawuf wala bayna al shariati wal xaqiqa ci anam goo xam ne anam gu am tawaazun la, anam la goo xam ni daanaka benn joyul ci sa kaw moroom. loola dafa xaw a raar ci jamono. sëñ bi nag tasawuf gu mel noonu la nga xam ni am njàngaleem xaqiqa notu ci sharia waaye sharia notu ci xaqiqa. bu amee ay mbokki taalibe ay mbokki daara di sunuy rak ak sunuy mbokki taalibe ak sunuy jarbaat ci yoon wi yoo xam ni taxaw nañu ngir jéem a def seen waar ci jéem a lëkkale jamono ak i xew-xewam, wala sax jéem a delloo buum ca boy ga, doonte buum sax nag musta sori boy ga musta dagg ci boy ga, waaye dafa nekk ni mbooloo mu ne ci jamono ju ne dafa mel ni ñi ci dul doon ñu xereñ ci xam-xam ci jamono ju ne ñooy ëpp. xam ne awaatif danañ leen yóbbaale yenn saa yi ak it nag yenn hujumaat attaques yi nga xam ni day jóge fu ne di dal ci kaw yoonu tasawuf amatan wala ci yoonu murid xaasatan. kuréel wu mel nii sosu ngir jéem a tontu ak jàngale ak leeral ca yooya nga xam ne ay subuhaat la yoo xam ne tusaaru daiman xawla cheikhi wa xawla manhajihi. dëgg-dëgg loola ñëpp ñoo leen ci war a jàppale, ñëpp ñoo ci war a ànd ak ñoom, ñëpp rek ñoo war a dugg ci kuréel woowa. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen qabul defal ñu ko. tey wax ni incha allah ñu nit ñu ngi ci biir kuréel woowa, ndax sama njàngale sama woote sama yéete lépp rek daanaka day dem ci wàllu woowu, mooy fexe ba léppi Sëñ Tuubaa ñu delloo ko ca njàngaleem, léppam ñu delloo ko ca njàngaleem. yenn saay sax nag loola danay tax may wax naan damay sant yàlla, ndax dafa mel ni wala dama yaakaar ni dégg naa sëñ bi, dégg naa ko ba tax na lu mu wax mën naa ko layal. maa ngi koy wax benn bis ci kanami sunu mbokki daara ne leen sëñ bi day lu mu wax mën naa ko layal. wala li ma gisagum ci ay mbindam
ak i waxam mën naa ko layal mu ne ma saa bis boo demee nag ba gis loo mënta layal ma ne ko loola amagul waaye bis bu amee ca loola ma mënta layal ma doon ci ma Abdul Wadud noonu laa ko waxee kon loolu yëpp li ma bëgg a firndeel rek mooy njàngaleem sëñ bi lépp dafa xam-xame lépp dafa am ci fu mu tegu lépp rek dafay taarjux bayna shariati wal xaqiqa ci anam goo xam ni ku xam ñaar yooyu xam ni xam lay sëñ bi génn ci diggante boobu te it nag benn ci ñaar yooyu joyul ci kaw beneen ba kon ñu ngi delloo feddali suñu mbégte ci li nga xam ni mooy woote bii nga xam ne ay mbokki daara ay mbokki taalibe ay mbokki pas-pas ay ñu bokkal naanuwaay ñoo ko woote ba pare it nag woo ma ci pour ma jàpp ci liggéey bi kon ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax a baax waaw ba tey ci wàllu woowu mooy ci wàllu bidaa gi nga xam ni moom la suñu mbokk di Cheikh naa Jili Gànnaar laajte mooy wàllu bidaa moom ala kulli xaal dafa bari ay iskaaliyaat te danañ ci ñëw ca kanam waaye pour xamle luy bidaa lu jëkk ñu koy xamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul sikki sàkka ni dafa am lu mu daan tere loo xam ni bidaa la ko tuddee bidaa googa mu tere it waxoon na ni kullu bidaatin dalalatun wa kullu dalalatin fi nnaar ci ay xadis yu bari yoo xam ni dina ca daan xutba bu daan xutba daan na wax loola yenn saa yi tekkiwul nag ni daa iman xutbaam ca inna alhamdulillahi jooja la ko daan ubbee waaye nag wér na ni yenn saa yi daan na ko ubbee xutbaam ci biir xutba ga it daan na ca wax iyaakum wa muxdasati al umuuri fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalalatun wa kulla dalalatin fi nnaar loolu la amul sikki sàkka loola yonent bi tuddee bidaa nag danañ ci dellusiwaat ci kanam ci wàllu iskaaliyaat yi comme ni mu ñëwee ci xutta waxtaan wi amoon na fekkoon na arab yi amoon lu ñu tuddee bidaa te loola arab yi tuddee woon bidaa ca jamonoom wala ca la ko jiitu te mu fekk ko fi baat ba ci ibtidaa la jóge ibtadaa shay'an bi maana ansha'ahu wa bada'ahu lépp loo xam ne da nga ko sos jëkk koo tàmbali ñëpp loola yow yaay ki nga xam ni yaa ko ibtidaa yow yaay ki ko sos kon bidaa ci luxa dafay jóge ci baataal ibtidaa moo tax ñu naan fulaan ibtadaa shay'an bi maana ansha'ahu wa bada'a loola ci gàttal mooy wàllu bidaa ci luxa doonte abul baqa ñu ngi wax ci kulliyaatam yooyu di wax ni al bidaatu hiya amalu amalin ala gayri misaalin sabaq nee na bidaa moom mooy jëf joo xam ni amul foo ko copier amul misaal mu ko jiitu kon loola mooy bidaa ci aslu luga waaye bu fekkee ni bidaa la ci istilaaxul ulama am na ay taarif yu bari lool taarif yooyu mu am nag di ay définition bariwaay gi li ko waral it mooy iskaaliya booba nga xam ne dina ñëw ci laaj yi ci kanam mooy yonent bi am na lu mu tudde bidaa loola nag mooy lan iskaaliya boobu moo waral taarifaat ya ñu taarif bidaa bari lool daanaka mot na téeméeri taarif ak lu topp ndax iskaaliya boobu ci ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem am na ci wàllu ndigal yi loo xam ni dafa leer comme ni mu ñëwee ci xadiisu alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyin am na ci wàll woo xam ni it mi ngi ko tudde mushtabihaat wa baynahuma umurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kathirun min annaas moo tax xam na borom xam-xam yoo xam ni bidaa dañ ko boole ci mushtabihaat yooyu ndax benn taarif bi lënt na compliqué na waaye ñaar tanzil bi ala afraadil xawaadis it ñëw gën a compliqué waaye du tee dinañu indi yenn ci taarifaat yi nga xam ni borom xam-xam yi dañ koo taarif dale ko ci taarifub imaam Ashafii
moom mi ne ci wàllu bidaa wax na ci ni al muhdasaatu min al umuuri darbaan ahaduhuma ma uhdisa yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw asaran aw ijmaa fa hadihi al bidaatu dalaala والثانية ما أحدث من الخير لا خلاف فيه لواحد من هذا وهذه محدثة غير مذمومة إمام شافعي نينا ينو sos ñaari xeeti sosa am bi ci jëkk mooy loo xam ne dañ koo sos te ku topp foowu sos googa di nga gis ni dafay wuuteeg alquran sofaanoog moom def contradiction ak moom wala mu def contradiction ak sunna wuuteeg moom wala mu def contradiction ak asaar ya nga xam ni jëli nañ ko ci saxaaba yi wala mu def contradiction ak ijma gii nag gu mel nii mooy gi wuuteeg alquran wala sunna wala athaaru saxaaba wala ijma imam Shafii nee na bid'a booba la ñuy tudde al bid'atu dalaala kon moom la yonent bi di namoon ci bi muy wax wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalaala mu ne ñaareelu sos ga mooy ma uxdisa min al xayri la xilaafa fihi li waxidin min hada nee na loo xam ni dañ ko sos te mu doon yiw te wuutewul ak benn ci sofaanoowul ak alquran waxul ni nekk na ci alquran ndax il faut ñu déglu foofu bu baax li ñu sos lu sofaanoog alquran kon donc nekkul ci alquran waaye dafa ñëw la nga xam ni mooy maqasidul quran ci ay tashriaatam ak maqasidu sunna ci ay tashriaatam lii moom dafa ñëw def contradiction ak moom waaye li nga xam ni dañ ko sos mu doonu yiw te deful contradiction ak alquran wala sunna wala athar almarwi an alsahaba wala ijma imam Shafii nee na wa hadihi muhdathatun gayru madmuma lii lu ñu sos la waaye duut lu ñu ŋàññi mooy ni bid'a la waaye bid'a bu rafet la bid'a bu ñu ŋàññiwul la kon buñ nee la sofaanoon ak alquran mooy ni dafa saxal loo xam ni alquran da koo dàq wala mu dàq loo xam ne alquran da koo saxal ci ay maqasidam wala sunna yonent bi waaye buñ nee la loo xam ne dañ ko sos buñ nee la sos xam nga da nga fa dégg ni sos am na mooy lu amul woon la amal nga ko yow waaye ba ñu xoolee maqsad ga nekk ca loola deful benn tanaqut dàqantewul ak la nga xam ni moom la alquran ak sunna ak ijmaa saxal nee na bid'a la dëgg la lu ñu sos la waaye kenn ŋàññiwu ko sañees na ko imam Shafii teg ci ni di tegtaloo ca wane ni bid'a boobu am na mooy waxi Umar ibn al-Khattab ci qiyaamu shahri ramadan jam waxoon ne ni'matil bid'atu hadihi loola incha allah bu dee waxtu yi dina ci xaj dinañ ci ñëwaat ndax yonent bi mosuta digle nañu naafila weeru koor digle woon na nañu naafila jamaa'iyan ci weeru koor dëgg la digle woon na ni nañuy naafila man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ba xadis yooya jeex waaye ku ci nekk dafa daa def ak boppam moom mu ko daa def ak boppam bis mu génn ci jàkk ji ñu topp ca gannaawam ca ëllëg sa nit ñi gën a bari gannaaw ëllëg sa nanguwul a génn la muy naafila mu naafile ko biir néegam jamono di dox ba mu jóge fi naafilaatul ak mbooloo Aboubacar ñëw ci ñaari atam ya mu fi def naafilawul ak mbooloo Omar ibnul Xataab ñëw ci njëlbeenu xilaafaam amut ba bis mu fekk leen ñuy julli ku ci nekk di julleeg sa bopp di jàng ca kaw mu ne lii nag bu ngeen dajale woon seen julli gii ànd ceeg benn imaam jël Ubay ibnu Kaab ni na leen jiite ci ëllëg sa mu ñëw fekk ñëpp di jullandoo ci ginnaaw Ubay ci la waxee ni lii kat lu ñu sos la waaye nag lu ñu sos lii lu rafet la ca la loola moom la waxam debe tekki dana ñëw ci kanam nag di leeral ni ña jàpp ni lii ni amatil bid'atu hadihi wàllu luxa la ñoom dafa mel ni xamuñu contexte ba ko Omar ibnul Xataab waxe ndax naafila weeru koor moom luxa amu ca loola incha allah danañ ci ñëw ci kanam kon imam Shafii daf ci teg ni waqad qaala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi qiyaami ramadan ni'matil bid'atu hadihi mu firil ko boppam moom imam Shafii
يعني أنها محدثة لم تكن وإذا كانت فليس فيها رد لما مضى نينا لي كات لو ني سوس لا لان مو تخني لو ني سوس لا ndax لم تكن لي امول وون سي جامانو يونت بي صلى الله عليه وسلم داجال ñepp ci ben imam mu jité len ci tarawih imam shafi non la déggé ni'matil bid'atu hadihi kon déggam jooja doy nañu motax mu ne lii lu ñu sos la ndax amul woon ci jamono yonent bi comme am na te am na tey waaye am gi mu am tey jii kat amut raddul dàqontewul ak la weesu woon ci jamono yonent bi kon miyaaru xusnil bidaati wa qubxiha dafay dellu rek ci tanaaqud ak la nga xam ni moom la yonent bi saxaloon ci njàngaleem mu doon asar boo xam ni imam Bayhaqi solo na ko ci maarifatu sunan wala asar solowaat ko ci al madxal ila sunan solowaat ko ci manaqibul imam ashafii ba tey asar bi abu nuaym al asbahani solowaat na ko ci xilyatul awliya ci beneen tariqa te booba na mu ko siyaaxa mooy qaala shafii al bid'atu bid'ataani bid'atun mahmuda wa bid'atun madmuma fama waafaqa sunnata fa huwa mahmud وما خالف السنة فهو مذموم واحتج بقول عمر بن الخطاب في قيام رمضان نعمة البدعة هي نعمة البدعة هي أبو نعيم مومنا شافعي دفن بدعة نياري بدعة لا بدعة بنيو گرم ak بدعة بنيو غاني بدعة bu dëppook sunna ci ni buñ la ne di nangam dafa dëppook nangam kon loolu du loolu kon ñaari duñu benn ndax bu sunna saxalee mbir loola jarul di naan dëppoo naag sunna ndax loola sunna la ci boppam waaye leneen a ñëw loo xam ne ñëwul woon ci sunna loola ñëwut woon ci sunna moo tudd muhdasa moo tudd bidaa loola nag bu fekkee ni dàqontewul ak sunna yonent bi mahmud lay doon waaye bu ñëwee dàqonteeg sunna nag bu boobaa mazmum lay doon comme ni ko imam Shafii waxee ci riwaaye Abu Nuaym al Asbahani ci xilyatul awliya kon loola taarif la nag boo xam ni comme ni ñu ko xamee xadd day am ay façon yu bari comme ni ko ñëpp xamee al xaddu ak taarif bil xadd xam ni moo gën a dëgër ci xeeti taarifaat yi waaye taarif it ñëw na bil rasm taarif it dana ñëw bi taqsim bokk na ci xadd yi nga xam ni dana leeral lu bare bare bari kon Shafii arrafa al bid'ata bi taqsim kon loolu benn la ci taarif yi li tax nag ñuy taxaw ci taarif yi tuuti mooy ni mbiru bid'a dafa doon loo xam ni comme ni ngeen ko xamee te jàpp na ni tey it nag moo tax ngeen tàmbalee ci jataayi daara ji dafa doon lu sensible doon lu ay wax bari lool doon lu ay coow bari lool moom bidaa ñun nag daf ñuy doy comme salafu saalih ñooy sunuy royuwaay ñu saxal rek ni salafu saalih day lii la ñu gisoon ne mooy bidaa loolu rek doon na doy pour xamle ni mafhum bi ñu bari am ci bidaa wala siyama al mutaaxirin wala siyama baadun min al mutaaxirin mafhumun xaati ci wàllu bidaa al mafhumu saxiix ci bidaa mooy mafhum bi nga xam ni moom la ci saxaaba yi amee woon mafhum bi nga xam ni moom la ci taabi'uuna yeeg atbaa'u taabi'uun ak a'imma yi nga xam ni kaanu kulluhum mardiyiina ladaa kaafatil umma moo tax toujours ñuy yaatal ci taarif yi ba ñu xam ni li bees te doon shaaz mooy nafyu jawaazi al ihdaas alladi laa yuxaalifu amran maahudan min al quraan aw min as sunna nabawiya kon loolu taarif imam Shafii la buñ ci jógee dañuy demaat ci taarifu ki nga xam ne mooy al imam Izzuddin ibn Abdissalaam dañuy tënk rek yor nañ fi lépp fanweeri taarif ak juróom-ñett waaye dañuy tënk yenn ci taarifaat yi ñu ñëw ci taarifu imam Izzuddin ibn Abdissalaam moom nee na al bidaatu fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam وهي منقسمة إلى بدعة واجبة وبدعة محرمة وبدعة مندوبة وبدعة مكروهة وبدعة مباحة نكون بدعة موي def loo xam ni miinuñu ko woon xàmmeewuñu ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag moom bidaa dana séddaliku
ci bid'a boo xam ni waajiba la dafa war ak bid'a boo xam ni dafa xaraam ak bid'a boo xam ni dañ koo sopp ak bid'a boo xam ni dañ koo sib ak bid'a boo xam ni dafa doon mubaaxa dafa dagan rek nee na nag nañuy xàmmee bid'a yooyu wa tariqu fi maarifati dalika an naarida al bid'ata ala qawaid alsharia fa in daxalat fi qawaid alijabi fa hiya waajiba wa in daxalat fi qawaid altaxrimi fa hiya muxarama wa in daxalat fi qawaid almandubi fa hiya manduba wa in daxalat fi qawaid almubaaxi fa hiya mubaaxa nee na nañuy ràññaatle bid'a yi war ak ya xaraam ak yeneen ya ca des mooy ñu gaaral lii nga xam ni dafa sosu bees ci jamono ñu gaaral ko ci qawaidi sharia yi buñ ko gaaralee ñu gis ne lii kat dafay dugg ci qawaidi ijaab qawaidi yawar bu boobaa ñu xam ne lii kat bid'a bu war la bu duggee ci ponki yi xaraam ñu xam ne lii kat bid'a bu xaraam la bu duggee ci ponki yi ñu sopp ñu xam ne lii kat bid'a bu ñu sopp la bu duggee ci ponki yu dagan ñu xam ne lii kat bid'a bu dagan la bu duggee ci ponk yi ñu sib ñu xam ne lii kat bid'a bu ñu sib la kon loolu ci gàttal waxi ibnu abdusalaam la danañu ñëw ci misaal ya insha allah ci kanam ba tey ci wàllu woowu te mooy wàllu taarifu al bid'a ibnul jawzi wax na it ci talbisu iblis ne waqad jarat muhdathatun la tusaadimu shariata wala tataaradu maaha falam yaraw bi fi'liha ba'san مثل جمع عمر الناس على صلاة القيام في رمضان فقال نعمة البدعة هذه ابن الجوزي نينا أمنا يخيو تي جمانو جنا بموخي تي بدعة أكنا كو ينتي صلى الله عليه وسلم دان نتي ينتي صلى الله عليه وسلم دان جاجي من واي نك أمنا يبيس يخيو yoo xam ni du mëkkante ak sharia du dàqonte ak sharia du def tanaqud ak sharia nee na yooya salafu saalih gisuñu woon ni yooya aay na asalafu saalih gisuñu woon ni yooya aay na ni ki boole gi Omar boole woon nit ñi pour ñu julli salaatul qiyaam kon loolu day dellu rek di naqd mazaahim yi jàpp ni al bidaa la waxi Omar jooju yaani al bidaa lugawiya kon nee na jamu gi Omar jamu woon nit ñi ci salaatul qiyaam ci Ramadan ba pare teg ca ni ni'matil bidaatu hadihi nee na loolu it dalil la ci ni am na bid'a yoo xam ni mënees na koo jël mënees na koo jàppe waaye miyaar wa ñuy xamee la ñu war a jël ak ya ñu war a jël mooy taarud ak ñàkk a taarud ak sharia beneen taarif it muy taarifu al imam Abu Shama al Maqdisi nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ni bindoon nañu bu yàgg téere boo xam ni ci bid'a rek lañ ciy wax al baa'is ala inkaar al bid'a moom Abu Shama al Maqdisi sëriñu imam an-Nawawi la mi ngi wax moom it ci téeréem boobu ne al bid'atu al xadas nee na bid'a mooy sos wa huwa ma lam yakun fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam mimma fa'alahu aw aqarra alayhi aw ulima min qawaa'id shari'atihi al idnu fihi wa adamu nakir moom Abu Shama nee na bid'a mooy lu ñu sos te mooy loo xam ne amul woon ci asru yonent bi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ leen a amu ca woon mooy ni defu ko saxalu ca saxeelu ca wala xameesul ci qawaidu sharia ne sañees na koo def xameesul ci qawaidu sharia ni warees na koo radd warees na koo inkaar Abu Shama teg ci ni thumma alxawaadisu munqasimatun ila bidain mustaxsana wa bidain mustaqbaha nee yi xew nag bees ñaari xaaj la imma mu doon bid'a bu rafet wala mu doon bid'a bu ñaaw mu teg ci nag ni fal bid'u alxasana muttafaqun ala jawaazi fi'liha wal istihbaabi laha wa rajaa'i thawaabi liman xasunat niyyatuhu fiha wa hiya kullu mubtada'in muwaafiqin li qawaa'idi shari'ati gayri muxaalifin li shay'in minha wala yalzamu min fi'lihi maxdurun shar'i mu ne bidaa bu rafet moom gannaaw ba mu séddalee bidaa ci ne bu rafet am na bu ñaawit am na ca mu ne bidaa bu rafet moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci nii sañees na koo def ko dagan na sopp nañ sax di ko def nag yenn saa yi te yaakaarees na amul yool ci koo xam ni ba muy def bidaa bu rafet boobu yéeneem daf caa rafet te nee na bidaa bu mel noonu mooy bépp xeetu bidaa
boo xam ni dafa dëppoo xawaayidu sharia wuutewul ak moom dàqontewul ak moom buñ la nee nag dafa dëppoo xawaayidu sharia du ni sharia da ko saxal ci boppam waaye sharia dafa am ay xawaayid amma yoo xam ni tandariju taxtaha juz'iyaatun kathira ay juziyaat yu bari ñooy roofu ci suufus xawaayid yooya lii sànq gaañu baree bari ci wàllu bidaa mooy buñ la nee muwaafiq li xawaayid sharia mooy dañuy jàpp ne sharia ci boppam dafa saxal jëmmi jëf ji ci boppam déedéet bu ko sharia saxaloon jëmmi jëf jooju soxlaatul ñu naan ko bidaa waaye nag dañu bidaa day doon lu ñu sos xam ni jëmmam ci boppam doo ko fekk ci sharia waaye nag jëf la wala wax la wala xaal lay doon woo xam ni boo làmbatoo ci biir sharia da nga gis ni am na fu ñu ko mën a dugal roof ko fa ba mu munaasabaak foofu loola mooy muwaafiq li qawaayidi sharia te wuutewul ak qawaayidi sharia te mu doon jëf joo xam ni nag jëf ko àndul du takkoog jëf ja lenn loo xam ni mahdur shar'i la sharia da koy tere kon loolu taarifu yi Abu Shama la ba muy joxe misaal ci xeetu bidaa yi nag dafa misaale al bida al xasana bokk na ci misaal yamu ko jox mooy gàmmu dundal ixtifaal bil mawlidi nabawi mu rafetlu ko lool soññee ca lool gërëm lool ña nga xam ni ñoo ko sos kon loola mooy taxawaayu Abu Shamata al maqdisi ci misaal moomu bari na waaye dañuy tënk rek ci ku mel ni Muhyiddin ku mel ni al imam Ibnul Athir moom tamit noona la séddalee ñoom ñëpp boo xoolee seen i séddale seen i taarif lay doon woo xam ni taarif bi taqsim néew na ci mutaqaddimun yi nga gis ci kuy taarif bidaa def ko taarif bil hadd ndax lan mooy iskaliya bi nga xam ni incha allah danañ ko wax ci kanam ci bu laaju iskaliya yi ñëwee taarif ko bil hadd bariwut lool ndax dafa xaw a compliqué li yonent bi li ma doon wax ci njëlbeen gi rek yonent bi dafa am lu mu tuddee bidaa loola nag mooy lan problème yu bëree ci am ginnaaw ba ñu xamee ni lii la yéen kuréel sàngam dëppoo ngeen ni bidaa taarif bii moo leen ci gën a convaincre ñeneen dëppoo ni taarif bee moo leen ci gën a convaincre ñeneen dëppoo ni taarif bee moo leen ci gën a convaincre ku ci nekk la gën a convaincre ci taarif yi ginnaaw boo wéyee ci taarif booba nag léegi tanzil taarif boobu ala afraadil xawaadis moo gën a compliqué sax taarif ya ànd ak wutee na mu bare ci taarif al bidaa yi yëpp kon donc taarif bil qisma da ngay gis ni imam Shafii moom la def imam Izzuddin ibn Abdissalaam moom la taarif noonu la ko taarifee al imam Abu Shama it taarif la def bil qisma bi taqsim Ibnul Athir it noonu la def ci an nihaaya fi garib al hadith wal asar mu ne al bidaatu bidaataani bidaatu hudan wa bidaatu dalaala gis nga mahmuda mazmuma xasana qabiha day delluwaat rek ci li ñu wax léegi te mooy bidaatu hudan wa bidaatu dalaala mu wax ni fa ma kaana fi xilaafi ma amara allahu bihi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fi xayizi dammi wal inkaar nee na bépp rek xeeti lu ñu sos loo xam ni dañu ko sos ci loo xam ni yàlla dafa wuuteeg la yàlla digle wuuteeg la yonent bi digle loola dafay dugg ci espace suk ŋàññi ak espace suk inkaar mu ne wa ma kaana waaqian taxta umumi ma naddaba allahu ilayhi wa xadda alayhi aw rasuluhu fa huwa fi xayizi lmadxi mu ne loo xam ni dafa tàbbi ci suufus umum yi nga xam ni sunu boroom da caa woo jëme ca wala yonent bi wala mu soññee ca wala yonent bi woote ca wala mu soññee ca loolu dafay dugg ci espace suk ngërëm ci espace suk ni ku ko def am nga tagg mu ne wa ma lam yakun lahu mithaalun mawjud ka nawin min alsaxaayi waljud wa fi'li almaaruf fa huwa min alaf'aali almahmuda wala yajuuzu an yakuna dalika fi xilaafi ma warada alshar'u bihi لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد جعل له في ذلك ثوابا فقال من سن سنة حسنة كان له أجرها وأجر من عمل بها إلى آخر الحديث نينا لو خمني amul woon misaal mu ko jiitu comme yenn xeeti tabe yi comme yenn xeeti jëf yu baax yi comme yenn xeeti jëf yu ñu gërëm yi nee na yooya moom kenn warta xalaat yu mel noonu ne dafa wuuteeg sunna dëgg la am na yenn xeeti saxaa ak yenn xeeti juut yoo xam ni lam tarit fi sunna def ko loola dàqontewul ak sunna taarudul ak sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ku ko def yàlla fay la ca xadiisu képp ku sunnaal buñ na lee sunnaal nag
mooy ndigalu bees sunna su rafet bu boobaa da nga am saw yool am yoolu ku la topp ci sunna soosa ndax sunna yonent bi ku ko dekkal kooka indi woo dara sunna su deewoon la nga dekkal ko ñay wax ni man sanna sunnatan xasanatan man ahya sunnatan xasanatan ñooñu waxuñu dara la ñu wax moom du dara waaw xadis bi da ca wér mooy koo xam ni sos nga sunna su bees loola lay tekki loo xam ni kenn jiituwu la sa mu doon sunna su rafet bu boobaa da nga am yoolu ku la topp ci sunna soosu moom it bi muy wax moom ibnul asir di misaal bidaa bu rafet da koo misaale it salaatu tarawih indiwaat waxi omar jooja di nicmatil bidaatu hadihi da ko indi misaal moomu kon loola taarifu ibnul asir la ñu dem ba tey ci taarif imam nawawi muhiddin abu zakaria yahya ibnu sharaf moom it mi ngi taarif bidaa ci wax ni al bidaatu في الشرع هي إحداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي منقسمة إلى حسنة وقبيحة موختني كم لولرك كم وحي ابن الأثير جلا وحرك موختني وراء البيهقي بإسناده في مناقب الشافعي عن الشافعي بل دي إني أثر بابو نتخلون لي جلكو الشافعي تنجل بين وقتانوي إني حديث بابو كنا ويويد دفا جيسون بدعة تنقسم إلى حسنة وقبيحة فنجسنا في جارنيب قسموا البدعة إلى حسن وقبيح إلى حسنة وقبيحة كن تعريف بالتقسيم جافة وايو بدعة تخنا برم خمخمي ديكو تعريف بالتقسيم كنت قلت البدعة نينو قوة تعريفاتي برنا لول نيكو ني تعريفه نونا لكويت بدر الدين العيني تعريفه في عمدة القاري في شرح صحيح البخاري noona it la ko taqiyuddin assubki noona la ko taarife naka noonu al imam al kirmani noona la ko taarife abdul haq dahlawi noona la ko taarife kon ci gàttal ni ñu ko waxe woon am nañ fi lu toll ci fanweeri taarif ak lu topp yoo xam yooyu ñoom ñëpp dañoo taarif bidaa taarifan taqsimiyan xam ne dañ ko séddale ndax na mu jafee moo tax taarife ko bil hadd jafe ndax loo xam ni maanaam daa yaatu rek taarifa nit noona lay jafee bu fekkee tamit cëslaayu bidaa comme ni ñu ko xamee alquran ci boppam moo njëkk a saxal bidaa ne bidaa bu rafet lu am la ndax sunu boroom comme ni mu ko waxee ci suratul hadid ca ba muy wax waa kër Isa yonent yàlla Isa ya wax na ci tagg leen waaye كنمو لن تجوخنني وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها يلا بموي تغني تيانتي يلا عيسى ينيو تي غيناam bokk na ci lamu wax ci ñoom ne ma def ci seen xol ña nga xam ni ñoo toppoon Isa def naa ci son xol ak ñeewent ku yërmande am nañu ne foofa la wax ja daanoo wax ja yëkkati ko waat ci wa rahbaniyatan ibtada'uha am nañu ne moo def ci seen xol ak ñeewent def ci yërmande waaye yënkiwal leen nit ak rahbaniya goo xam ni nag dañ koo sos ala kulli xaal ay waxin la waaye la gën a dëppoog siyaaq bi mooy wax ji dafa tàmbaliwaat ci wa rahbaniyatan ibtada'uha dal nee na akuk labbewu goo xam ni ñoom ñoo ko sosal seen bopp ما كتبناها عليهم فرتان مكون تنوم ولا سنتم لن كون إلا ابتغاء رضوان الله وعينت نيوكو دف على أن الاستثناء منقطع نيوكو سصون ساكو تي ديكا ساكو ngërëmal yàlla نيوكو سصون ديكا ساكو ngërëmal yàlla waaye فما رعوها حق رعايتها mu jëw ñu ko sàmm dëggi dëggi sàmm ko laaya ji sunu borom di ci nettali lu jëm ci yonent yàlla Isa ndax shar'u man qablana bu saxee ci alquran wala ci sunna ne mbir mi kat kaana shar'an li man qablana la shakka annahu yakunu shar'an lana waaye bi shart bu fekkee ni sunu sharia nasaxalu ko ndax yàlla yenn saa yi mu am lu mu nettali ci Ibrahim di nettali ci Muusa ni ki wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi te ndigal topp ko ca loola mubasharatan waaye da koo nettali te loola it shar'an kaana shar'an liman qablana wa huwa shar'un lana lii mu wax ci yonent yàlla Isa it ak ña ko toppoon di ñu ko nettali ne ñoom ñoo sosaloon seen bopp ak rahbaniya
rahbaaniya nag ñett la woon mooy di dox ci àll bi siyaaxa fil ard ak di ñàkk a takk soxna ak it al inqitaa lil ibada loola seen rahbaaniya googa am nañu ne ñett yooya la woon ñett yooya nag suñu sharia am na bu mu ca nasaxal ba mu ca nasaxal mooy adamu ziwaaj ñàkk a takk soxna waaye ka des yëpp suñu sharia da koo saxal ci ay xadis yoo xam ni dinañ ci ñëw ci kanam waaye shahid bi fii mooy mbooleem mufassiruun yi illa ibnu kathir ak ñi nga xam ne dañuy roy ci moom ci muasiruun yi dëppoo nañu ci ni yàlla kat ñoom ba ñu sosee lii ñu sos te mooy rahbaaniya ga sunu borom da koo gërëm ci ñoom da koo gërëm nangul leen ko ba pare digal leen ci nañ ca sax nag comme yéen a ko sosal seen bopp bu leen ko bàyyeeti yéen a ko nisar dafa mel ni nisar comme ñoo ko nisar te dàqontewul ak la nga xam ni moom la seen sharia saxal yàlla ne leen kon wéy leen ci ñu wéy ci ña nga xam ni ñoo ca wéy ca nañ ko nisare woon yàlla tagg na leen waaye ña nga xam ni dañ koo mujjee bàyyi te jëloon ci ay engagement yàlla ñooñu la ŋàññi borom mufassirun yépp noonu lañ ko fiyee ba mu des ibnu kathir moo tax boo demee ci borom xam-xam yi wala siyama al mutaqaddimun ku mel ni ibnu jarir at-tabari moom ba muy firi aaya ba loola la wax ne yàlla santu leen ar rahbaniya ñoom ñoo ko sos waaye bañ ko sosee nag yàlla da leen ko valideel nangul leen ko ne leen sax leen ca ñu dem a dem ba jamono jot am ñu ko bàyyi ñooñu ko bàyyi nag la yàlla ŋàññi ñooñu ko bàyyi la yàlla ŋàññi moo tax faxruddin razi di wax ni lam yaani llahu bibtadauha tariqata dam bal ilmuraadu annahum ahdathuha min indi anfusihim wa nadaruha wa lidalika qaala ma katabnaha alayhim faxruddin razi nee na yàlla bi mu wax ni rahbaniyatan ibtadauha nee na jubluwu ci ŋàññi leen la mu ca jublu rek mooy am na lu ñu sos loo xam ne ñoo ko sosal seen bopp nisar caa nekk moo tax yàlla wax ni maa katabnaaha alayhim maa katabnaaha alayhim am na yeneen mufassirun ko demee ni tabari wax na ni lii fa man nadara nadran ma walam yufidihi fa innahu la yulaamu ala an nadara hada nadr wa innama yulaamu ala adami alwafai bihi comme ñoom dañu nisaroon rahbaaniya ga tabari ne na képp ku nisaru nisar te mottali woo nisar ga bu boobaa deesu la ŋàññi ca nisar ga waaye ci ñàkk a mottali ga lañ lay ŋàññi kon ña yàlla ŋàññi ci ñoom da leen ŋàññi ndax ñàkk a mottalik nisar waaye ŋàññiwu leen ci nisar ga boo demee ci ku mel ni alusi it mi ngi wax ci ruuxul maani nee na wa laysa fi l ayati ma yadullu ala dammi albidati mutlaqa walladi tadullu alayhi zahiran dammu adami riayati ma iltasamuhu nee na laaya ji day ŋàññi bida nekku ci mutlaqan nee na la ca nekk moom mooy ñàkk a mottale engagement yi ñu jël ci rahbaaniya googa ñu sos kon laaya ji la muy wane mooy ni rahbaaniya googa ñu sos day bida la woon goo xam ni ñoom ñoo ko sosal seen bopp yàlla farataalu ko ci ñoom ba ñu ko sosalee seen bopp yàlla saxal na ni wut sama ngërëm a tax ñu sos ko mu saxal leen ci ña ca wéy sax ca sàmm ko mu gërëm leen ña nga xam ni dañ koo mujjee wacc te engagé wuñu ko te motaluñu seen engagement ñooña yàlla ñooña la ŋàññi loola kon ci tënk aaya ba loolu lay wane ba ca jëkk mooy lii wane loolu mooy illa ibtigaa ridwanillah ndax yàlla nassa ala sihati qasdihim yàlla wane na ni seenug qasd seenug yéene seenug jubluwaay ca ba ñuy sos bidaa boobu jubluwaay bu rafet la wane na ni ñi kaanu muxlisiina fi ma btadauhu kon illa ibtigaa ridwanillah loola tagg moo ca nekk waaye ak naan ñi nekku ca looloo tax Cheikh Mahamad Tahir ibn Ashur di wax ci tafsir at-tahrir wa tanwir mu ne wa innama utifat hadihi aljumla ala jumlati wa jaalna fi qulubi alladina ittabauhu lishtiraki madmuni aljumlatayni fi annahu min alfadaili almuraadu biha ridwanullah nee na boo gisee mu jël jumla bi atfu ko wa jaalna fi qulubi alladina ittabauhu rafatan wa rahma teg ca wa rahbaniyatan ibtadauha
nee na loola ibnu ashur nee na la muy wane mooy ni madmun ñaari jumla yii mooy jumlay wa ja'alna fi qulubi alladina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma ak jumlay wa rahbaniyatan ibtada'uha nee na ñaar yooya yépp dafay wane ni dañoo làmboo ay ngëneel te ngëneel yooya mooy namm gañu namm ngërëmal yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne wabtada'u li anfusihim rahbaniyatan ma shara'naha lahum walakinnahum ibtaghaw biha ridwan allahi فقبلها الله منهم لأن سياق حكاية ذلك عنهم يقتضي الثناء عليهم نينا لي ñu sosal seen bopp muy rahbaniya ga nga xam ne yàlla nee na ma shara'naha alayhim waaye dañ koo def ngir sàkku ca ngërëmal sunu boroom yàlla nangu na ko ca ñoom ndax xikaaya ji mu xikaaya loolu day wane ni ñii kat lu ñu def li ñu sos warees na leen cee tagg ñaareel ba lay wane ni loola ñu def ak tagg lañ ci am ak ngërëmal yàlla mooy li sunu borom wax ca fa laay ga daanoo fa atayna alladina amanu ajrahum ña nga xam ni ñoom ñoo gëm sax ca la nga xam ni moom la ñu sosoon yàlla nee na ma fay leen seenu yool ibnu ashur nee na fa hada nassun min allahi subhanahu wa taala ala annahu qad asaaba alladina raawha xaqa riayatiha wa asaabahum ajrahum wa hada dalilu qabulin minhum wa ridan bi fi'lihim mu ne lii nafs la bu yàlla di wane ni yàlla di xamle ni ñoom kat loola ñu sos fay na leen caw yool ña ko sàmm fay na leen caw yool ndax lañ ko sàmm yool wu mag yool wu rëy kon loola day wane ni seen loola ñu sos yàlla nangul na leen ko imam tabari am na fu mu waxati wax ci te di leeral gu jotale ca fa muy wax ni wa awla al aqwali fi dalika bi sixa an yuqaal in alladina wasafahum allahu bi annahum lam yarcaw arrahbaniyata xaqa riayatiha bacdu altawaif allati ibtadaatha wa dalika an allaha jalla sanauhu axbara annahu ata alladina amanu minhum ajrahum فدل بذلك على أن منهم من قد رعاها حق رعايتها فلو لم يكن منهم من كان كذلك لم يكن مستحق الأجر الذي قال جل ثناؤه فيه فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم ابن جرير نانا لا gëna yell ci wax ya ci wér mooy ñu wax ni ña nga xam ni ñoom la yàlla melal ci ni sàmmuñu rahbaaniya ga dëgg-dëgg sàmm ko ñenn la ca ña sosoon rahbaaniya ga ndax yàlla nee na ña gëm jox na leen seenu yool loola kon la muy tekki mooy ni am na ñoo xam ni sàmmoon nañ ko dëgg-dëgg sàmm ko bu amul woon ñu ko sàmm dëgg-dëgg sàmm ko kon ña ko sosoon ñépp lay boole ŋàññi waaye ŋàññi ga du ca sos ga waaye ci ñàkk sàmm ga waaye dafa ne am na ñoo xam ni sàmmuñu ko waaye am na ñoo xam ni sàmm nañu ko kon ña ko sàmm ñooña la fay ca ba mu waxee ni fa atayna alladina amanu minhum ajrahum kon loola noonu la ko imam Abu Jaafar Tabari imam mufassirina firee imam Qurtubi waxati ni wa hadihi al aya dalatun ala anna kulla muhdathatin bid'atun فينبغي لمن ابتدع خيرا أن يدوم عليه ولا يعدل عنه إلى ضده فيدخل في الآية قرطبي كرام يفري لا يجي وخنني لا يجي كتكتلني المحدثة بدعة له كل محدثة بدعة وهي ليس كل بدعة ضلالة كن من كل محدثة بدعة له waaye kon dana jaadu ci képp koo xam ni sos nga aw yiw nga sax ca bu ko bàyyeeti di def sofaanam bu boobaa da nga dugg ca ña yàlla ŋàññi ci sos gu ñu sosu yiw ba pare dellu génnaat ca rocceeku waat ca ba set loola kon ci dafay dellu ajuwaat ci laaye yi nga xam ni dafay aju ci bid'a wa mashruiyati al bid'a al xasana ci firi laaya jooju it abu umam al bahili xam ne ab saxaaba yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te turam moo doonoon Suday ibn Ajlaan dafa mas a fekk saxaaba yi di naafila ci weeru koor qiyaamul ramadan mu ne leen ahdathtum qiyaama ramadan wa lam yuktab alaykum innama kutiba alaykum alsiyam faduumuu ala alqiyaami id faaltumuuhu wala tatrukuuh fa inna naasan min bani israila ibtadacuu bidacan lam yaktubha allahu alayhim ibtaxaw biha ridwanullahi fama racawha xaqa ricaayatiha فعابهم الله بتركها فقال ورهبانية ابتدعوها
ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها من تفسير نك غناو تفسير القرآن بالقرآن ak tafsir القرآن بالسنة تفسير القرآن بأقوال الصحابة mooy tafsir ba gën a wér ci xeeti tafsir yi ndax ñoom ñoo fekkee jamono yi wàccuk alquran ñoom ñoo fekkee jamono yi ñoo jonjoog xew-xew ya xewoon ca ba alquran di wàcc kii ab saxaabi la déglul ni muy firee aaya ji ndax dafa fekk gaa yi di naafila weeru koor mu ne leen yéen day yéen a ngi nii sos ngeen qiyaamu ramadan te yàlla farataalu ko ci yéen woor weer wi rek la farataal ci yéen comme sos ngeen qiyaam gi nag na ngeen ca sax leen ci qiyaam gi ndax sos ngeen ko te bu leen ko bàyyeeti ndax waa banu Israël amoon na ci ñoo xam ne dañu sosoon ay bid'a yoo xam ni yàlla farataalu ko woon ci yéen ñoom santu leen ko woon waaye dañ ko defoon ngir sàkkoo ca ngërëmal yàlla comme ni ngeen defee lii yéen it ngir sàkkoo ca ngërëmal yàlla waaye ñoom sàmmuñu woon loola ñu sosoon di ca sàkkoo ngërëmal yàlla nañ ko war a sàmme moo tax sunu borom ayibal leen ci bàyyi ga ñu bàyyi loola ñu sosoon di ca sàkku ngërëmal yàlla ba tax yàlla wàccee laaya ji ne wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtighaa ridwanillah kon lii fi pirim ab saxaabi la buy wane ni kon al ihdaas fi diin bu fekkee ni ihdaas la goo xam ni laa yatanaaqadu wa laa yataaradu maa al muqararaat alsharciya ihdaas googu day amut benn problème bu ci ne tere gi yonent bi tere bidaa googa dugg ca ndax bidaa ba mu tere mooy ga nga xam ni dafay def tanaaqud def taarud ak li nga xam ni mooy ay xamleem yi ñëw ci alquran ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam kon loola mooy dalil ya ñëw ci alquran ala jawaazi al ihdaasi fi diin waaye bu fekkee ni ihdaas la goo xam ni dafa deful tanaaqud ak li nga xam ni mooy la sharia saxal kon ñoom ci delluwaat ci gannaaw tuuti la ñu sosoon mooy rafdu nisaa'i wa ittixaadu sawaami'i lil uzlati wa siyaaxatu fi l ard beru nit ñi ak di dox siyaaxa ci kaw suuf ak it bañ a takk soxna rafdu nisaa sharia al islaamiya nasaxal na ko sos ko sharia du ci ànd ittixaadu sawaami' lil uzlati sharia nasaxalu ko as-siyaaxatu fi l ardi sharia nasaxalu ko ndax charu man qablana charun lana kon loolu ci gàttal mooy li ñu mën a tënkagum ci li nga xam ni mooy li ñëw ci bidaa la ca topp rek te ñu bëgg ko gàttal tuuti mooy yenn ci xadis yi nga xam ni dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci bidaa waxoon nañ fi xadisu Jaabir fa inna xayra alxadisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa shara al umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalala am na riwaaya bu ñëw wa kullu bid'atin wa shara al umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala yu mel noonu it ñëw na waaye amaat na yeneen xadis yonent bi salaat xadis bi am na beneen xadis bu ñëw nga xam ni da koy taxsiis Tirmisi moo ko solaat Ibnu Maaja te xadis bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy waxee ni man ibtadaa bid'atan dalalatan la turdi llaha wa rasulahu kaana alayhi mithlu asaami man amila biha laa yanqusu dalika min awzaari nnaasi shay'a loola xadis la yonent bi di wax ni képp ku sos bid'ay cànkute kon loola bële dafa mel ni dafa itlaaq bid'a waaye fii dafa wax ni bid'ay cànkute Tirmisi moo ko solo ak Ibnu Maaja ci xadisu Kufayr ibn Abdillah al-Muzani mu ne man ibtadaa bid'atan dalala kon qayyada al bid'ata huna bi kawniha bid'ata dalalatin mu doon bid'a boo xam ne laa turdi llaha wa rasulahu kaana alayhi mislu asaami man amila biha laa yanqusu dalika min awzaari nnaasi shay'an da nga am bàkkaar am sa bàkkaar ak bàkkaaru kala ca topp loola mooy ki sos bid'ay dalala kon lii taxsiis la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxsiis mutlaqu xadis ba jiitu ci man kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala am na ba tey beneen xadis bu ñëw buy wax ni ñu solo ko ci Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd xadis boobu it xadis la boo xam ne dañ koy tegtaloo ci bid'a mu doon xadis bu wér yonent bi ne képp koo xam ni
sos na ci sunu mbir mii lu ci bokkul loola nga sos dañ la koy delloo xadis bi buñ ko taamuleen dëgg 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 doyoon na sëkk ci mu ñu mën a xam ni muxassisun li alxadis al awal te mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku sos ci sunu mbir mi xam nga buñ nee sos rek indi nga lu amut woon waaye indiwaat beneen xaydu ci kanam maa laysa minhu lu ci bokkul kii sos na ci mbirub yonent bi lu ci bokkul ak teem mooy arrad ku demee ni Usmaan ibni Mad'un ba mu amee yéene ci ni dafay tabattul dafay tàpp ngir bañ a soxla jigéen yonent bi dafa ne ko man raxiba an sunnati fa laysa minni kon kooka ahdasa fi amri rasuli ma laysa minhu kon attey ihdaasam googu mooy arrad nga dem ci ku mel nii yonent bi foofa waxul man ahdasa fi amrina hada shay'an fa huwa radd bu waxoon shay'an nag laa majaala li istihsaani ay bidaa waaye dafa ne man ahdasa fi amrina hada après indi qayd ma laysa minhu hada ahdasa ma laysa minhu comme ni ko Usmaan ibni Mad'un bëggoon a defe yonent bi jàjji ko ca waaye Bilaal ahdasa fi amri rasuli ma huwa minhu ndax ba ko yonent bi laajee ne ko saa yu ma demee aljana dégg la ngay dox sama ginnaaw ana looy yaakaar ni moom nga jëf mu ne ko ba ma tuubee ba tey musuma jàpp njàpp ci waxtu julli wala waxtu wudut waxtu julli lu dut ni rek jullil naa ko ñaari rakka Bilaal def loolu yonent bi ne ko kon bokk loolu la kon Bilaal ahdasa fi amri rasuli maa huwa minhu fa aqarrahu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom xam-xam yi di wax ni as-sunna taqririya wala aslul bid'a al-hasana mooy as-sunnatu taqririya mooy as-sunna at-taqririya loola wax na ko moom borom xam-xam yi wax nañu ko kon bid'a bañu ŋàññi mooy bid'a boo xam ne bid'a ay cànkute la te bid'a ay cànkute mooy buy tanaaqud ak yi nga xam ni moom la sharia saxal bid'a yi dalaala it mooy bid'a boo xam ni dafay dàqonteeg li salafu saalih saxal kon koo xam ni la nga sos dàqontewul ak yooyu tanaaqudul ak moom taarudul ak moom sofaanoowul ak moom bid'a boobu laa shakka ni bu amee fu ñu koy dugal taxta qawaid sharia day mën a insérer wu foofu da cay mën a bokk bu boobaa kon loola ci gàttal mooy laaj bu njëkk bi ñu tontu ci yaatal comme ni ñu ko waxee woon rek ne wàllu bidaa dafa mel ni munaawara ci jaru ko saxal wax ya ca ñëw ci salaf ya ko doon def ndax boo xoolee Bilaal yonent bi daan leen wax saa su ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd daan leen wax saa su ne kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar ñoom ñu daan sañ a def ca gannaawu yonent bi ca fu mu fekkewul lu mu leen digalul di ko defit te duñ ko ca tàggu duñ ko yëgal ba bu ko yëgee ci geneen anam laaj leen ñu wax ko mu saxal leen ca kon shahid bi foofu doonut ni waaw ba ko yonent bi yëgee saxal na leen ci déedéet loolu du shahid bi mooy sañ-sañ bi ñu amoon ki leen di wax saa su ne kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalaala sañ-sañ nga am sañ-sañ gannaaw booy dégg loola saa su ne ngay wéet di def ci diine luñ la santul kon ñoom dañoo déggoon ni loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen tere te tudde woon ko bidaa laysa lu ñu sos rek waaye lu ñu sos loo xam ni dafay dàqonteeg li sharia saxal kon loola la jëfi Bilaal jooju di wane loolu la ñu mën a jàngee ci jëfi Bilaal xaafis ibnu Xajar noonu la ko waxee alxaafis nu mu tuddati an-Nawawi it noonu la ko waxee boo demee ci Fathul Baari xaafis ibnu Xajar nga ko fay wax boo demee ci sharxu an-Nawawi ala sahih Muslim mi ngi ko fay wax am na ku ma ci waxoon ci masala bii ne ma dégg naa ngay wax ni Bilaal loola mu def aslu la ci bidaa waaye bis boo demee ci sa borom loola mu ne ma yow yaa ko njëkk a wax kenn musuta wax lii ci borom xam-xam yi yow yaa ko njëkk a wax te boo delloo ci sa borom da nga xam ni la ca jig Bilaal jigule ci mu ne ko bu ma delloo ci sama borom loolu beneen mbir la waaye nañ ko munaqasha ilmiyan mu ne ko dafa mel ni da nga yërut musuloo yër Fathul Baari wala musuloo yër sharhu Muslim ala sahihi sharhu Nawawi ala sahih Muslim foofa laa toxale wax ji kon benn lii naqd sa wax mooy ni man njëkkuma koo wax dama koo toxal waaye nag bis penc moom nañ ko bàyyi ak sunu borom toxalkat laa rek goo xam ni damay toxal ci borom xam-xam yi
loola laa tontu ngóor soosu kon ci gàttal lii mooy li aju ci wàllu bidaa ci taarif ko la ca borom xam-xam yi wax ci séddale ko ca la ciy shahid ci alquran lay seede it bidaa ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu déglu mbokk yi bu fekkee ni ñu dugg ci am nañu ndigal ñu dugg ci ñaareelu question bi incha allah. waaw bu fekkee ni jeexitalu al bidaa ci jaamu yàlla yi loola dafa mel ni ci biir waxtaan wi leeralaale nañu ko mooy ni ci wenn wàll wi bépp bidaa boo xam ni laa tatanaaqadu wala tataaradu maa al muqararaat alsharciya wuutewul ak ya sharia saxal dàqontewul ak ya sharia saxal am na fuñ ko mën a dugal ci ay qawaayid yoo xam ni da koo làmboowaale bidaa boobu amul problème bidaa boobu jeexitalam ci xeeti jaamu yàlla wala si yama jaamu yàlla yi nga xam ni nit ki day coobarewu ci def ko bidaa boobu amul ci jeexital goo xam ni jeexital salbi la waaye lu dut nag jeexital goo xam ni jeexital gu positif la jeexital gu am njëriñ la ci misaal ki nga xam ni dafa nisar ne bis bu jot rek minuit pile danaa jóg julli téeméeri rakka bu nekk danaa ci jàng suratul ixlaas ci misaal fukki yoon kooka coobarewu la loola mu def bidaa la waaye nag in darajat taxta alqawaid alsharciya alaama kooka loolu mu def bidaa la waaye jëf la joo xam ni mustaqil la fa mu ko te la jëf jëmu jëfit jaamu yàlla la ndax loola muy def julli la tudd julli googa muy def am na lu mu nirool dugg na ci aslu mooy al amru bi mutlaqi nawaafil dugg na foofu ki nga xam ni dafa nisar ne bis bu nekk danaa wax laa ilaha illa allah junni yoon julli ci yonent bi junni yoon nisar ko fas yéene caa sax wutal ko waxtu woo xam ni ca waxtu woo wala ko bëgg a def kooka it loola mu def bidaa la ndax yonent bi defu ko dëgg la saxaaba yi xamuñu woon ku ko cay def waaye nag in daraja taxta qaidatin amma ci yi nga xam ni ay ndigal la yu jóge ci sunu borom ak yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu fekkee ni ci biir jaamu yàlla la jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko wutal aw defin mu doon jaamu goo xam ni tawqiif yi la lu mel ni julli juróom julli tisbaar ni ñu la ko digale noonu rek nga ko sañ a defe sañoo cee modifié dara sañoo caaw yokk sañoo caa wàññi julli juróom yooyu yëpp nag sos ci biir julli gi loola mooy li nga xam ni sharia nanguwu ko lu dut barab yi nga xam ni ci biir julli gi autorisé nañ la fa jox nañ la fa ndigal nga ñaan ca ci misaal yonent bi mas naa di julli mu ne sami allahu liman hamidahu am waaju ne ci ginnaawam ne rabbana walaka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fiih bi yonent bi noppee ci julleem mu ne ana ki doon wax léegi waa ji ne ko man la mu ne ko gis naa fanweeri malaaka ak lu topp ñuy njëkkante sa wax ji di xool nan lañ koy binde wala kan moo ko cay njëkk a bind kon kooka sos na ci biir julli loo xam ni bokk ca woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ca barab yi nga xam ne lu mel ni ci biir rukoo yonent bi daf ko am lu mu fa tënkoon te la mu ca tënk mooy at tasbih wa taadimu rabb comme ni mu ko waxee amma rukuu fa azimu fihi rabb wa amma sujudu fajtahidu fi duaai fa qaminun an yustajaaba lakum bu dee ci biir sujoot la sañ naa ñaan lu ko neex bu ko neexee sax mu ñaan ay bayit comme ni ñu ko waxee woon ci daaw bu ko neexee mu jël bayit yoo xam ni bayiti ñaan la ñaan ko ci sujoot ndax sujoot kenn tënku ko ca yonent bi nee na fajtahidu fi duaa fa qaminun an yustajaaba lakum boo ngeen farloo ci ñaan ci jamonoy sujoot boobaa yell na jaadu nañu nangul leen ñaan googa waaw ci biir julli daal am na ci barab yoo xam ni sañ nga faa ñaan sañ nga faa def say mbiru bopp yoo xam ni laa tatanaqadu ma as-salaa ci biir julli waaye nag sañuloo am modification yooyu modifié ci julli ga ci hay'aati julli ak ca ya ñuy jàng te mu doon faratal lu mel ni suratul fatiha ak lu mel ni saar ba'dal fatiha mënuloo koo wottee mënuloo koo soppee leneen fatiha ngay jàng inda alqiyaam daal sañee su caa jàng
ludul alquran ak azkar yi nga xam ni waradat inda baadi almadahib lu mel ni tawajjuh googa ngay def wajjahtu wajhi lilladi fatara samawati wal ard qabla qiraati alfatiha ak audu billahi min ashaytani rajim lu dul ñaar yooya ca yenn madahib yi doonte Malik nanguwu ko waaye ci biir julli gi moom ca jamono ya ngay taxaw sañoo faa def lu dul jàng alquran lu dul jàng alquran fatiha kub saar fatiha ba pare def leneen ci ku ko man loola moom day doon sos woo xam ni amuloo ca ndigal ruko yi dafa am lu ñu ci sàkku ci yow mooy taadimu rabb bi tasbihihi wa tahlilihi wa takbirihi ci biir ruko ga ca yee ca ñëw yëpp subhana rabbi al azim wa bihamdihi wala subhana rabbi al azim rek wala subhana dil jabaruti wal malakuti wal kibriyaai wal azama wala subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruuxat xeet yooyu mënees na koo def ci ruko ndax ndigal ca la yem loo ca dolli lu bokkul ak xeet yooya bu boobaa indi nga bidaa ci julli mën naa yàq julli ga beneen bi jamonoy rafu min ar ruku loola it yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa am yu mu ci tënkoon doonte nag ubbiloon na buntu kenn ci saxaaba yi koo xam ni ki waxoon sami allah ki waxoon rabbana wa lakal hamdu mu teg ci hamdan kathiran tayiban mubarakan fii mu teg ci loolu am na sax yeneen riwaay yu ñëw yoo xam ni yeneen tegaat nañu ko ci rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fii mil as-samawati wal ard wa mil ma baynahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala abd ahaqqu ma qala al abd wa kulluna laka abd allahumma la maani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minka al jadd loolu it ñëw na ci yenn riwaayaat yi ci riwaaya yu wér yoo xam ni sañees naa wax loolu baada rafi min ar-ruku' waaye nag geneen azkar goo ca dolli geneen sikar goo ca dolli dafay mel ni doo ca am ndigal loola manees na koo bañ a taamu doon te duñu wax sax ni yàq na julli ndax foofu barabu tasbix la ak tahlil comme na ko waajooju dafa yonent bi saxal ko ca bu dee sujjóot nag mooy barabub ñaan tasbix dees na ko fa def ñaan dees na ko fa def ndigal sax am na ne na ngeen góorgóorlu comme niñ ko waxee léegi farlu ci ñaan ak làkk boo man sax am na borom xam yoo xam ne yeggale nañ ko sax ci làkk boo man donte nag wuute am na ca waaye nag ñaan goo man daal mën nga ko ñaan yaa xam mbiru àdduna la wala mbiru àllaaxira la ci biir sujjóot foofa ñaan gu la neex ñaan fa amul benn problème kon njaamu yàlla goo xam ni dañ koo wutal ay dayo wutal ko limite wutal ko tënk ko ci anam loola moom loo ca sos yàq nga ko lu dul nag lu mel ni ñaan ci biir julli jaamu yàlla gu ñu wutal anam tënk ko ci ay tàmbaliwaay ak mujjuwaay ak ay hayaat tënk ko ci ay adkaar tënk ko ci ay defin loola moom loo ca sos rek bu boobaa yaa ngi dugg ci bidaa gi nga xam ne dalaala la waaw te lu mel ni julli juróom lu mel ni julli fajar ku ne woon man fajar léegi ñeenti rakk laa koy julli mutataaliya loola sos nga ci diine lu ca bokkul te bidaa dalaala la bidaa bu ñu lay delloo la loola moo aju ci li nga xam ne mooy bidaa asaram ci xeeti jaamu yàlla yi ñu dellu waxaat rek ni wàllu bidaa ci ba tey am na benn iskaaliya bu ci ñëw dafa mel ni ñëwoon na ci biir question ya yéen ma yónnee woon mooy ni iskaaliya yi ne ci bidaa iskaaliya yu bari la bokk na ci iskaaliya yooyu mooy ni borom xam-xam yi boo delloo ci seen taxawaay ci bidaa daanaka rek da ngay gis ni ñoom ñëpp daanaka xaw nañoo dëppoo ci jawaaz al bidaa al xasana ñoom ñëpp xaw nañu caa dëppoo ci ni bidaa al xasana am na yëpp nag lay seen wuute rek mooy ni sos gii ñu sos ndax am na fuñ ko mën a delloo ndax am na qaayida amma goo xam ni tandariju taxtaha bu fekkee ne am na qaayida boo xam ni tandariju taxtaha borom xam-xam yi wuute foofu am nañu ne bu boobaa dootuñu ko tudde bidaa ndax bidaa baat bi ci boppam mazmuma la bu amee fu mu mën a dugg rek dee su ko tuddee ci bidaa bu boobaa sunna ihdaasu sunna xasana sann sunnatin xasana lay tudd bu fekkee ni nag laa yandariju taxta ay aslin min al usul bu boobaa ñoom ñi nga xam ni nee nañ bidaa xasana amul bu fekkee ni bidaa bi duggul ci benn asl ci sharia bu boobaa bidaa boobu
dañu koy tuddee bid'a bu boobaa ji ihdaas googu la ñuy tuddee bid'a ihdaas gi bu amee ba pare fan daraja taxta qaa'idatin min samma tusamma bid'atan inda ba'dihim amma ida uhditha shay'un bu dee am na lu ñu sos ñu wër gisuñu foo xam ni mënees na ko faa dugal bu boobaa dañ koy tudde bid'a sayyi'a bu boobaa dañ koy tudde sax bid'a mutlaqan ndax xasana ak sayyi'a amul ci pour mu gën a leer kii dafa sos la mu sos bañ ko gëstoo gis nañ ni am na fu mu mën a dugg ci qawaid yi bu boobaa ku mel ni ibnu taymiya ku mel ni ibnu rajab ñoom nee nañu loola mu sos tuddatul bid'a ndax am na fu ñu ko mën a delloo looloo waraloon ku mel ni ibnu taymiya mu daan def zikr ci nisaa yi jullee fajar bukki bët yi jëmale kaw asamaan di jàng bismillahi rahmaani rahim fatiha di ko takraar rek loola moom rek koy def ndax Bazzaar moo ko nettali taalibeem ba ñu tëjandoo woon ak moom moo ko nettali mu ne it daan na wax yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa ant ñeen fukki yoon ak benn ne képp ku koy wax diggante julli ñaari rakkay fajar ya ak julli suba nga wax ko ñeen fukki yoon ak benn loola dana dundal sa xol loola yent bi waxu ko benn saxaabi yi waxu ko waaye ijtihaadu boppam la kon loolu bid'a la ca ña ànd ak moom wala moom duñu ko tuddee bid'a sunna xasana lañ koy tuddee wala sunna rek lañ koy tuddee maadaama in daraja taxta qaidati al azkar al amma moo tax ñu tudde ko noonu waaye adat ba mu ko indil nag loolu mooy iskaliye bi ndax ñoñam adat ci boppam la ñuy bañ wutal ab lim li tax mu date ko mu lim ko utal ko xaddub ñeen fukk ak benn loolu moom day des ñu wut ci tegtal ba tey ñoom ñoo am problème boobu waaye ñun amuñu problème boobu ci wutal ay adat ndax adat lu ñu sañ a wut la lu ñu sañ a wutal ay xeeti jaamu yàlla la surtout lu jëm ci buntu al azkar nga wut ca adat kon ñi nga xam ne nag nee nañu am na ñoo xam nee nañ problème mu ñoom ñooñu seen problème mooy problème mu turu bidaa nee nañ zamm gi ci turu bidaa la nekk kon al muhdas alladi lahu asl laa yusamma bidaatan indahum wal muhdas alladi laa asla lahu moom la ñuy tudde bidaa indahum ñi ci des nag nee nañu muhdas ci boppam baat bi ci boppam mooy tekki bidaa kullu muhdasatin bidaa loola nga xam ne nag mooy bidaa ci boppam nag moom mooy séddaliku ila xasanatin wa sayyi'a idan darajat taxta qaidatin amma bu boobaa ñu tudde ko bidaa xasana aw bidaa mahmuda bu xam ni laa tandariju taxta qaidatin amma bal tuaaridu alqawaid ñooñu dañ koy tudde bidaa sayyi'a wala bidaa madmuma wala bidaatu dalala kon loola day delluwaat mel ni xilaaf bi ci ne xilaaf lafzi la ña nga xam ne nag ñoo amul fahmu bu sori mënuñoo comprendre waxi borom xam-xam yi surtout mutaqaddimun yooyu ñooña ñoo jàpp ni kullu bidaatin dalala googu nga xam ni mutlaq la goo xam ni lam yuxassa wala yuqayadu minhu shay ñàkk dégg téere yi nga ñuy roy ci ñoom ak ñàkk dégg téere yi ña nga xam ni ñoo nekk ci beneen camp bi moo tax ñoom ci seen bopp da nga gis ni lu baree bari dañuy def tanaaqud ak seen bopp ci mbiri ci wàllu bidaa dañ cay tax tanaaqud lool da nga gis mel ni mbir comme niñ ko waxee taarifu bidaa la muy jafe-jafe tanzilu bidaa moo ko gën a jafe la taarif ba di jafe waaye wàcce ko moo gën a jafe fuuf la nga xam ni mooy taarif ko taarif ba jafe na dëgg la moo tax taarifaat yi bari waaye nag afraadul xawaadis lii xew bees kat lii moom bidaa la boobu moo gën a jafe boobu moo gën a jafe fuuf looloo tax ñoom ci seen bopp bu dul woon waxtu bi li mu ñu tënk dinañu indi yu baree bari ci ñooña nga xam ni dañoo doon mudayiquuna fi mafhumil bidaa seen i tanaaqut ci seen biir nga gis ñenn ci ñoom saxalub mbir ñeneen ñëw dàq ko ñii ne lii wéet sunna la ñii ñëw ne bidaa la ñii ñëw ne leneen jaiz ñii ñëw ne laysa jaizan te ñoom i neen ñoo bokk manhaj ci wàllu bidaa kon ci gàttal loola mooy li ñu mënoon ko tontu ci laajte boobu mooy iskaliye bi nekk ci bidaa la dal ulama waaye it tontuwaale li nga xam ni moo aju ci atharul bidaati ci ibadat te ñu waxoon ne rek
bu dee ibaadaat moom bu ñu wutal bu ñu tënk googa moom sos ca moom kenn sañu ko waaye bu fekkee ni xeetu ibaada la boo xam ne tënkeesu ko mutlax la booba moom sos ci borom xam-xam yi nee nañu aayul te qawaidu sharia loola lay wane kon amma bu fekkee ni li aju ci wàllu maraaji yi gën a am solo ci wàllu bidaa maraaji yi bari na am na benn borom xam-xam bu ci bind alxawaadis wal bida ñaan ko Abubakar at-Tartushi ab maliki la ci mutaqaddimuuna yi la it am na it Ibnul Xaaj bind na ci téere bu tudd al madxal moom it téere bu am solo la Abu Abdullah Ibn al Xaaj al Abdari al maliki moo ko bind mi ngi faataatu 737 marja la ci ku bëgg a xam bidaa beneen bi bokk na ci téere yi te gën a am solo mooy téere bi ñu naan taxqiqul bidaa dirasatun shamilatun qadiman wa xaditha te ku ko bind mooy Ali ibn Muhammad ibn Tahir al-Hadrami moo bind téere boobu téere bu am solo la am na beneen bu ñu tudde al bidaa tahdiduha wa mawqifu l islami minha booba it ak docteur Izzat Ali Atiya moo ko bind mu doon it téere boo xam ni téere bu am solo la ci wàllu xam bidaa am na beneen téere it boo xam ne mi ngi tudd al bidaatul idaafiya dirasatun tasiliyatun tatbiqiya téere bu am solo la ci nga xam ne ci muasirun yi bind te muy àddu ci bidaa surtout al bidaa al idaafiya am na ci beneen téere bu ñu tuddee al ibdaa fi madaar al ibtidaa moom it téere bu ñu bind ci wàll wi la mu ca wax it am na ci yu bëree bëri yoo xam ne yu am solo la ci wàllu woowa am na ci téere bi naan al i'tisaam bu imam Shaatibi donte nag wàll wa muy waxe moom dafa xaw a bokk ci ñi nga xam ni yudayiquuna fi maana al bidaa am na beneen téere bu tudde as sunna wal bidaa bu Hadrami mu doon téere bu am solo lool as sunna wal bidaa taxqiqun farid li bayaani al muraadi bi sunna fi ahadith ar rasul noonu la ko tuddee ko bind nag mooy Abdullahi Mahfouz Muhammad al Haddad ba alawi al Hadrami ñaari ñooñu téere boobu téere ba am solo la bokkul ak bi ñu njëkkoon a wax muy taxqiqul bidaa bu Ali ibn Muhammad al Hadrami ñoom ñaar ñëpp ay waa Hadramawt lañu ay waa Hadramawt lañu moom it téere bu am solo la amaat na beneen téere bu tudde iqamatul xujjati ala anna al ikthara fi taabudi laysa bi bidaa ki ko bind mooy Abdul Hayy al-Laknawi borom xam-xam bu mag bu bari ay muallafaat am na ci beneen bu ñu tuddee it al bidaatu wa atharuhu fi tawxid al umma ki ko bind mooy Muhammad Saïd Hawa mu siiw moomu ci ay téerey tafsiram ci ay téerey tasawufam ci ay téerey siiraat taarixam ak téerey tarbiyam kooka Saïd Hawa moomu doomam moo bind téere bii am na it beneen téere bu tudd al bidaatul mahmuda wal bidaatul idaafiya bu Abdul Fattah Kiddish al Yaafi'i kooka moo bind téere boobu moom it téere bu am solo la ci bidaa ci leeral bidaa am na beneen boo xam ni dëgg-dëgg amut liñ ci bind tama taxawagum ci amul lu ko ca gën mi ngi tudde mafhumul bidaa wa atharuhu fi ittiraab al fatawi al muasira dirasa tasiliya tatbiqiya ki ko bind mooy ak docteur Abdul Ilah ibn Husayn al Arfaj moo bind téere boobu ab saoudien la oustaz la ci seen yenn université yi ma fàttewul Dammam foofa lay jàngale bu ma fàttewul moom Abdul Ilah ibn Husayn al Arfaj borom xam-xam bu mag la wàllu bidaa yi taxqiq ya mu ca def néew na nga gis ko def taxqiq yu mel noonu ci masalay bidaa ala kulli xaal bidaa dafa yaatu lool dëgg-dëgg def nañu ci ay waxtaan yu bari waaye amul benn waxtaan woo xam ne def nañ ko ci te am ci satisfaction ndax liñ ci dajale dafa bari woon moo tax am na ay jamono maa ngi koy xalaat ba tey incha allah maanaam dinañ ci def ay silsila yoo xam ne am nañ yaakaar ni dina mat fukki jataay yoo xam ni lépp ci bidaa lañ koy def pour la ñu ci dajale woon bu yàgg lool booboog léegi ñu nga cay dolli fu ñu fore ab faayida bu ca aju ñu dolli ko ca incha allah am nañ yaakaar ni du yàgg dinañu def silsila yooyu ngir rek gën ko mën a yaatal ndax def nañ ci ay waxtaan ci ay télé def nañ ko ci ay jataayi weeru koor def nañ ko ci ay conférence def nañ ko ci lu ne waaye daal lañ ci bëgg ba tey mënaguñu ko ci am dañuy tënk rek saa su ne rek la ñu jàpp ni moo gën a am solo waaye daal pour gàttal loola mooy li aju ci bidaa
ca la ca gën a fës waaye fàttali rek ni bidaa bu rafet moom boroom xam-xam yi al muhaqiquuna min al ulama ñoom ñëpp wax nañu ni bidaa bu rafet lu nekk la lu am la lu ñu yoonal la ci sharia bokk na ca ñi ca gën a fës al imam Shafii comme ni ñu ko waxee woon ak ibnu Hazm ak al imam Ghazali ak imam Izzuddin ibn Abdissalaam ku mel ne al xaafid ibnu al Arabi al Maliki ak al allaamatu ibnu al Athir al Jazari ak ibnu al Jawzi ak Shihabuddin Abu Shama ak imam Nawawi ak al imam Badruddin al Ayni ak al imam al Kirmani ak al imam al Zarqani ak al imam al Shawkani ak al imam al San'ani dem ci ku mel ni Shihabuddin al Qarafi al xaafid ibnu Hajar ak ku mel ni Saxaawi ala kulli xaal bu ñu leen doon lim duñ leen mën a jeexal ñooñu ñëpp saxal nañu ci seeni téere ne bidaa bu rafet am na ci lislaam ne taamimu umum googa di umumu kullu bidaatin dalaala kooku mu xassas ci mafhumu li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad ak la nga xam ni man ahdasa fi diini bidaatan dalaalatan ñaar yooye ñooy taxsiis umumu xadis boobu kon ci gàttal lii la ñu indi woon ci jataay bii nga xam ni dëgg la jataay bi gudd na waaye it gàtt na par rapport ak li nga xam ni moom la ñu waajaloon pour mën ko gaaral suñu mbokki daara ci jataayu alkawaadir muridiya di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko zaahiran wa baatinan bi barakati Cheikh al Xadim jërë ngeen jëf waaw ci lu aju ci ñi bayit yooya sëñ bi wax loola ba mooy li wér mboolem muhaqiquun yi loola mooy li ñu wax comme ni ñu leen limee léegi ci la ñu mujjee wax ci enregistrement bu mujj boobu seen loola la ñu wax muhaqiquun yi min al ulama kulluhum d'accord nañu ci ni bidaa dafay séddaliko ila xasanatin wa sayyi'a d'accord nañu ci ni bidaa dafay séddaliko ila mahmudatin wa madmuma ña nga xam ni sax nee nañ bidaa xasana sayyi'a amul seen xilaaf ak ñoom xilaaf lafzi la loola mooy ni ñoom dañu jàpp ni bu ñaawee lañuy lu ñu sos bu dee ñaaw na rek lu ñu sos bu dee tanaqada ma sharia bu boobaa lañ koy tudde bidaa waaye lañu sos bu dee lam tatanaqad ma sharia bu boobaa deesu ko tudde bidaa ñoom bañuñu sos bu def tanaqud la ñuy bañ ibnu taymiya loolu mooy manhajam ci wàllu bidaa loola mooy gisam ci wàllu bidaa ibnu rajab loola mooy gis-gisam ci wàllu bidaa li tanaqud ak sharia loola deesu ko tudde bidaa indahum loola la ñuy tudde bidaa indahum li nga xam ni laa tatanaqadu ma sharia loola ñoom nee nañu duñ ko tudde bidaa doonte muhdas la indahum kon loola sëñ bi li mu wax fii it loola lay wane wa kullu bidaatin xalat an ittibaa mooy bidaa boo xam ni munoo koo delloo ci loo xam ni ak topp la munoo koo delloo ci topp munoo koo delloo ci alquran munoo koo delloo ci sunna munoo koo delloo ci sunna toppoo ca sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bidaa boobu mooy bidaay dalaala mooy bidaa balay bijji bidaa balay wommat dugal la safara mooy wa kullu dalalatin fi nnaar waaye nag bidaa boo xam ni lam taxlu an ittibaa in darajat taxta aslin min usuli sharia mooy bidaa boo xam ni lam taxlu an ittibaai sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallama bu boobaa bidaa boobu wasiila la woo xam ne daf lay yóbbu ciw yiw goo xam dana la tàbbal àjjana ëllëg loola mooy maanaa waxi sëñ bi kon taqsim googa moom daanaka al muhaqiquuna kullu al muhaqiqina min al ulama ñoom loola la ñu wax al mubtadiuuna minhum mooy ñi nga xam ni rafadu taqsim al bidaati ila xasanatin wa sayyi'a ñoom mubtadiuuna min al ulama ak ñàkk a fahmu ak ñàkk a muqaarana bayna al adilla jarb al adilla ak muqaarana baynaha comme ni ñu ko waxee woon saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax saa su ne leen kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala te bu fa yonent bi nekkul ñuy sosal seen bopp ay xeeti jaamu yàlla te duñ ko ca tàggu ñooña déggewuñu woon ni ñu déggee ñoom mutashaddidun yi ci jamono ji kon loola moom day delluwaat rek ci waxi sëñ bi radiyallahu taala anhu waaw bu fekkee ni tawassul la mas nañu ci def ay leeral yu yaatu dañ waxtaan woo xam ne daanaka diire na 1h30 ci wàllu tawassul kii wax ni tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa bi barakatihi wa barakati al anbiya ne loolu ci boppam bidaa la damay wax ni moom ci boppam mubtadi la ci waxam jooju
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo jàngale woon tawassul te mu ko jàngaloon it mooy silmaxa boobu ñëwoon ci moom di ko wax ne allahumma mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma yàlla mu ubbil ma samay gët yonent bi mu koy ñaanal waxu ko ni yàlla ubbil ay bëtam da koo jàngal talqiin ko sa ko aw ñaanin woowa nag da caa bokk allahumma inni asaluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika yow yàlla maa ngi lay ñaan di tawassule ci yow ci sab yonent wala allahumma inni asaluka bi nabiyika ci yenn riwaaya yi mu doon hadis bu wér kon yonent bi ñaanalu ko da ko ne demal nga jàpp ba set nga dem nga julli ñaari rakka ba pare ñaan gii kon ñaan gi ba mu koy ñaan di ca tudd yonent bi boobu yonent bi nekku fa yonent bi ñaanalu ko da ko ne ñaaneel nii mu ñaane noonu lay firndeel loolu ci dégg-dégg mooy Ousmane ibnu Xunayf mi nga xam ne moo solo hadis bi ba amee jëmmi jamono ci jamonoy xilaafa yi Ousmane ibni Affan dafa am benn waaye bu jóge benn dëkk soxla woon Ousmane ci aajoom ñëw bëgg a gis ak Ousmane dal ci Ousmane ibni Xunayf di xëy ko gontu ngir mën a wéete ko Ousmane wax ko aajo ja waaye mënu koo am Ousmane recevoiru ko ba Ousmane ibni Xunayf laaj ko mu wax ko ne ko daal yitteema indi waaye ba tey Ousmane ibni Affan recevoir aguma dalalaguma mu ne ko nag da ngay dem jàpp julli ñaari rakka ne allahumma inni asaluka bi nabiyika wa asaluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika ya muhammad inni atawassalu ila allahi ba hadis ba jeex ba ñaan nga jeex lépp làmboo ay tawassul kon loola Ousmane ne ko da ngay wax loola bu soobee yàlla dana leen recevoir waa ji dem julli ñaari rakka ñaan googa bis boobu la ko Ousmane recevoir kon moom mi solo xadisul ama bi ñëpp dëppoo ci ni wér na mu doonub saxaab bi moo mujje tegtal beneen waay gu bëgg a gis Ousmane jafe ko ne ko ñaanal ñaan gi tawassulal ñaan gi nga xam ne dafa làmboo tawassul ci yonent bi tawassul nag doon masala moo xam ni amul woon coow waaye ci jamono yu mujj yi la commencé bari coow bu njëkk ba masala la min al masail al fiqhiya ndax boo demee fuqahaaw yi mutaqaddimun yëpp buntu ak tawassul ñu ngi koy dugal ci kitaabul hajj ci baabu ziyarati annabi sallallahu alayhi wa sallam aw ziyarati qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam aw ziyarati masjidi nabi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñuy dugal buntu tawassul xam naa attaattush ila tabdii al muslimin wa takfirihim wa ittihaamihim bi shirki loola bokk na ci li waral am ñu toxale masalatu tawassul ci masailul fiqhiya ci almasail fiqhiya yóbbu ko ci almasail aqadiya wa illa tawassul bokkul ci aqida yëral téere aqida yu jëkk ya yaa xam yi achaira yi bind la wala yi maturidiya yi bind la wala sax yaa salafiya yi ya ñuy sukkandikoo ci seeni mbindi sëriñ doonte yenn saa yi ñu sukkandiku ci téere te fekk téere boobu la yusaa'iduhum ndax téere asaar rek lay indi ñoom ñu am ci déggin ñi ci desit am ci déggin kon ña nga xam ne yunkiruna tawassul seeni téere ya ñuy sukkandikoo ci seen pas-pas lu mel ni ash-sharia bu ajurri lu mel ni al ibana bu ibnu batta lu mel ni usulu i'tiqaadi ahli sunna bu laalakaa'i lu mel ni al iman bu ibnu mandah lu mel ni at tawxid bu ibnu mandah lu mel ni kitaabu tawxid bu ibnu xuzayma yooyu yëpp xool ko min awalihi ila axirihi doo ca fekk kalimatu tawassul aslan doo ko ca fekk ak tawassul doo ko ca fekk al wasila yooyu yëpp doo ko ca fekk kon tawassul bokkul ci aqida masala fiqhiya la moo tax boroom xam-xam ya ci téere fiqhiya lañ ko dugaloon ñoom ñi nga xam ne nag comme ni ma ko waxee mutaattishuuna ila al ittihami bi shirki wala ne wasila la aw zaria ila shirki ñoom ñoo ko seppee ci téere fiqhi dugal ko ci téere tawxid
waaye tawassul bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dëgg la wuute am na ca wuute bu yàgg imam ahmad ibnu hanbal nee na manees naa tawassul bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dëgg la am nañu jàpp ni ku mel ni muhammad ibnu abdul wahab jàpp na ni ak tawassul imam ahmad dafa ne ci daraja yonent bi rek la ñuy tawassule lakin hada xata imam ahmad waxul loolu imam ahmad dafa ne war yutawassalu bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam des na tawassul ci yonent bi ci jaaxam foofa la yem hada la yadullu ala alxasri loola tekkiwul ni ci moom rek la ñu war a tawassule kon mbooleem ñoo xam ni fahimu an il imam ahmad ci ni dafa dàq tawassul bi xayri jaahi rasul sallam hada fahmun xaati axtau fi lfahmi wa ala rasihim alcheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab loola njuumte la njuumte gu rëy la ala kulli xaal donte nag ànd ak loola yépp nag moom Mouhamad ibn Abdul Wahab ci boppam lam yaqul bi xurmati tawassuli ila rasul sallallahu alayhi wa sallam wala ila jaahi saalihin waxu ko fenn ndax moom la mu wax ci téeréem ci majmuu rasailam dafa ne yonent bi dafa ne tawassul borom xam-xam yi dañ ci wuute ila salaasati aqwaal am na ñoo xam ni dañ cee wuute am na ñoo xam ni dañ koo sib am na ñoo xam ni dañ koo daganal am na ñoo xam ni dañ koo sopp kon al ixtilaaf fi tawassul yaduuru bayna al karahati wal ibahati wal istihbab waaye lam aqif ala ahadin min al mutaqaddimin qaala bi anna tawassula xaraam déedéet kon al masala yaduuru bayna al karahati wal istihbaabi wa al ibaha kon masalatu tawassul comme ni ñu ko waxee imam ahmad nee na des na tawassul ci jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam waaye yemalewu ko fa Izzuddin ibn Abdissalaam nag moom nee na ci jaahu rasul sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy tawassul moom da koo xasri ci yonent bi borom xam-xam yi ñëw ci ginnaawam ñu bari wuuteeg moom ci loolu ndax maanaa mi nekk ci yonent bi ba tax ñu mën a tawassul ci moom maanaa moomu daa nekk ci ñeneen doon te yonent bi daf leen ëpp ci maanaa yooyu dafa nekk ci yonent yi ka des ar-rusulu wal anbiya am na yeneen maanaa yu mel yoo xam ne dañu nekk ci yeneen nekk nañ ci yonent bi nekk ci ay warasatoom te mooy awliyaaw yi ak suhadaaw yi ak saalixuuna yi ak siddiquun yi kon maanaa boobu maadaama am na wàll woo xam ni mushtarak baynahum looloo tax jaaza tawassulu bihim kama jaaza tawassulu bihi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li wér ci wàllu tawassul bil jaahi ñu delluwaat waxaat ni du masala pas-pas donte ñi nga xam ni dañoo mara takfiir mar ci tuumaal shirk mar ci tabdi nit ñi ñooñe ñoo ko dugal ci masailul aqida ibnu abdul wahab nee na laysat masalatul aqida masalatu tawassul min masail moom ci boppam moo ko wax donte ay sëtam xaalafuuhu atbaam xaalafuuhu fi hada fa kaffaru nnaasa li ajli tawassul zaria la ila shirk wasila la ila shirk yooyu yëpp kalaamun saaqitun la asla lahu yonent bi des na tawassul ci moom ay xadis yu wér na ci tawassule ci moom comme xadisul ama ak xadisu allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayka xadis bu wér la donte wër nañu wër comme ibnu abdulhadi wëreelu nañu wason na ngir laf wa dawraan ngir tadifal ko wa saxiixu fihi annahu xadisun saxiix ibnu taymiya sax nag aqarra bihi donte tawil na xadis ba nawan min altawil ndax dafa ne bi xaqi saailina alayka loola du bi jaahi saailina alayka wa innama bi xaqi saailina alayka wa huwa an tujibahum xaqu saaili an yujiba allahu su'aalahu an yu'tiya allahu su'lahu noonu la ko taawile kon xadis bi wér na te noonu te taawil laa yusaaru ilayhi lu dut ni bu fekkee ni maanaa asli ma maanaa zaahir ma laa yatawaafaq maa al muqararaat sharciya kon tawassul daal ci gàttal mashruucun bal wa mustahabun loola daal lañ ci mën a wax ci wàllu tawassul. waaw borom laaj bi ci li ma mawqifu imaamina Malik imaami daaril hijrati fi mafhumil bidaa imaam Malik wuutewul ak yeneen aimma yi ci seen taxawaay ak seen gis-gis ci wàllu bidaa mooy bépp bidaa boo xam ni wala lépp lu ñu sos loo xam ne am na fu ñu ko mën a delloo ci sharia Malik musu koo bañ
da ci daan ànd looloo tax yenn saay ci Muwatta bari woon na muy indi ne Ibnu Umar daan na def nangam wala fekk na kilifa sàngam di def nangam di ca sukkandikoo bokk na ci julli tarawih di ko def fanweeri rakk ak juróom benn moom la Malik saxal te yonent bi musu koo def saxaaba yi ci jamonoy Omar lañu ko tàmbali woon nee nañu am nañu ne déedéet tàmbali ga dafa nekkoon ci jamonoy taabi'una yi ba nga xamee ni waa Màkka dañ daan julli lañ doon wax julli tarwiha nga xam ni dañ daan am bu ñu julli am ñaari rakka dañ daan noppalu ci noppalu googa nag ñëpp ñu bari dañ daan jóg ci ñoom def tawaaf juróom-ñaari sawt ca Kaaba ga ñëw àndaat ak imam julliwaat yeneen ñaari rakka waa Madina it ne waa Màkka kat ñoo ñëpp chance ndax ñoom ñu ngi def tarwiha ci tawaaf jamonoy tarwiha gi dañuy tawaaf Kaaba gi juróom-ñaari yoon kon ñu nit nañu leen ëppale ci ay rakka ci lañu indee fanweeri rakka ak juróom benn di ko defe naafilay tarawih ca weeru koor loola lu ñu sos la te imam Malik ca ña ko doon def saxal ko ca la bokk la nga xam ne nag ñu ngi koy toxale ci moom imam Malik ci nii moo wax ni man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraha xasana faqad zaama anna muhammadan xaana risala wax jooju wérut waxu ko musu koo wax ndax bu fekkee ni miyaaru tasxiix wa tadif ci wàllu xadis ci wàllu toxal ci wàllu naql mooy riwaaya yaa xam ci ay may la yaa xam ci ñu dul ay may waaye miyaaru sixati mooy riwaaya te asar boobu mbooleem taalibey Maalik yeeg la ñuy bari yëpp Qaadi Iyaad tudd ci lu ëpp junni taalibeeg ñetti téeméer amul kenn ku ci solo loolu anil imam Malik kenn solowu ko ci ku dul Ibnul Majishun ci li ñu wax wa hal sax an Ibnul Majishun loola jar na seetaat ànd ak loola nag Ibnul Majishun min baabi naqli wa riwaayati am na ñoo xam ne yudaifuna riwaayatahu laysa ci wàllu dabtoom waaye ci wàllu xër gi mu xëroon ci déglu musique ba fu muy dem day ànd ak ay musiciens di xalama kër yiteeg yu mel noonu loolu taxoon nañu bari tadifal ko ci loolu waaye loolu soxaluñu ka toxal riwaaya bi ci Ibnul Majishun xam nit ni ma ko waxee taalibe Malik la ñuy bëri yëpp doo fekk ci benn téere ci mazhabu Malik ñu toxal loola ummahaatu kutub yi nga xam ni ñoom ñoo toxal mbooleem axwaali Malik yi ziyaadatan az-zaida ala al muwatta lu demee ni al mudawwanatul kubra doo ca fekk riwaaya boobu lu demee ni al utbiya ñu naan ko al mustaxraja doo ca fekk riwaaya boobu ak i shuruxam ak i shuruxi mudawwanat li ñuy bëri yëpp lu demee ni al mawaziya doo ko ca fekk lu demee ni majmuatu ibnu abdus doo ko ca fekk lu demee ni nu mu tuddati al waadixa bu ibnu habib doo ko ca fekk yooyu yëpp doo ca fekk riwaayay man ibtadaa fi lislaami bidaatan te yooya ñooy téere ya nga xam ni istawaabat wa axaatat aqwaal al imam Malik nekku ca nga dem nag ba téere Malik yi ñëw ca gannaaw ñooña ndax ñii may wax nii ñenn ñi ay taalibeem la ñuy sës ci moom rek ñenn ñi ay taalibeem la ñu ñoo taalif téere yooyu tabaqaat ya ca topp doo ko ci fekk fenn mbooleem téere Malik yi doo ci fekk riwaaya boobu mbooleem téere xadis yi doo ca fekk riwaaya boobu mboolem téere yi nga xam ne jamaa aqwaal al a'immati doo ca fekk riwaaya boobu fan nga koy fekki ci al ihkaam fi usul al ahkaam bu ibnu Hazm al Zahiri wa lam yakun malikiyan wa in aasha maa al malikiya cawam nga koy fekk moom mi faatu ci at qarnu juróomeel 456 la faatu moo indi hadis booba moo indi asar booba ci Malik te ca ñamu ko solowee comme ni ñu ko waxee isnaadam ci ibnu Habib la jëm ibnu Habib kaana daifan moom ci boppam kaana yaqulu bi anna ibna Habibin kaana haalikan fi riwaaya kaana yasriqu alxadis kaana kadaaban yooyu yëpp wasafa bihi ibnu Habib fi riwaayatihi wa in kaana faqihan
كبيرا من فقهاء المالكية وفي روايته لا تقبل. إذا نقل فقه مالك يقبل، وأما فقه مالك كان معروفا مدون لجل بسطك ياتل كسوك ندكوتي ينغا خمني كانت مقررة لدى المالكية شرح كوتي الواضحة. لولا دف لولا موم فقيه لتي والو لولا ليس غريبا. كما اللي ابن إسحاق كان يضعف في الحديث وكان إمام أهل السيرة مطلقا، سيرة موجة من يب جنت دون ثقة يب، ومع ذلك كان ضعيفا في الحديث. كون ابن حبيب كان فقيها لكنه في النقل والرواية بالإسناد كان يسرق الحديث، كان يسرق الرواية وكان هالكا كما وصف ابن حزم. كون دوكو فك تيري مالكي لودول تيري ابن حزم ولم يكن مالكيا فموي جيلي لولو ndax dana gëna xam مالكي روايات ñew عن الإمام مالك هيهات لولا منول نك. بو جيغي تي ابن حزم تي تيري مالكي ñew تي ابن حزم ndax ابن حزم جامونونت نك ابن عبد البر مع كونه موسوعيا، مع كون استقرأ كل ما روي عن الإمام مالك تي تيرم يويا دي التمهيد والاستذكار أكشي الكافي أكشي التقصي، ومع ذلك لم يذكر هذا الأثر أصلا، وكان عصريا لابن حزم الظاهري. لولا دول يموتا كان خمني موي أبو الوليد الباجي مع كونه موسوعيا الإيمان الاستيفاء المنتقى لم ينقل هذا الأثر ولا هذه المقولة عن الإمام مالك تخلقه. طبقة بتتوب نيوم ابن العربي، نيوم قاضي عياض، نيوم مازري، نيوم كانوا موسوعيين، نيوم لخمي، نيوم ابن يونس، لخمني نيوم عند سند ابن عيدان، خمني نيوم كتبوا موسوعات المسائل المالكية. كل ما نقل عن مالك نيوم نيوكو تخل تي سيني تيريو يوريو. النوادر والزيادات nga xamni جمع كل ما رواه من سبقه في هذا الكتاب. تدك النوادر والزيادات دفج الأمهات دفج المدونة تك كل مسألة نقلت عن الإمام مالك وزادت على ما في المدونة. لبرك ابن أبي زيد دكو دجلتي النوادر والزيادات من مسائل خمن ضعيفة عن الإمام مالك نقل كلها ولم ينقل هذه المقولة. كن لولا لب بنت ديلو dañuy gis ni قول ضعيف موضوع نسب إلى الإمام مالك إما خطأ وإما زورا وافتراء. مالك مسل وخن هذه المقولة لم يثبت عنه أصلا، لو ثبت عنه لنقله أصحاب مذهبه أي طالبين كطالبين كن جسلو أول مالكي وخمني جنليكو نانيو toxal loola mooy al-imam Shaatibi. al-imam Shaatibi moom la ñu njëkk a gis ni toxal na ko te ci Ibnu Hazm la ko toxale te imam Shaatibi faatu 797 bi ma fàttewul wala 795 ci juróom ñetteelu siècle ba juróom ñaar téeméeri at wala juróom benn téeméeri at baad al-imam Malik. loola ab Maliki ca lay doog a toxale loolu képp ku weddi loolu booy boo nga dem gëstu ji téere yooyu indil ma kan moo ko toxal min al maliki. kon loolu lam yasbut an malik. mawqifu malik min al bid'a la yaxtalifu an mawqifi shafii wala an mawqifi al aima al axarin. jërë ngeen jëf.